dama bëgg ñëpp fay ma ci bisu imam lañu nekk tey assalaamu aleykum maa ngi ziyaara ñëpp maa ngi jaal ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di jaal xalifa bi Cheikh Bou Sidil Muxtaar ابن الشيخ سيد المختار ابن شابي محمد ابن الشيخ البنعامي خليفة العام لطريقة القادرية البكائية المختارية البنعامية جالي أي ركم يب الشيخ البكائي مو الحاج ممدو جالي ركم سرين محمد أم كنت وجال njabootu Cheikh Abdou Bekkaay gannaaw ba nu jaalee njabootu Cheikh bu Mohamed te ki nekk ci bopp bi di Cheikh Sidi Mouhamad yàlla na yan bi woyof di jaal njabootu imam te ñëpp tey Cheikh Sidi Mohamed jaboote leen Baye Yaxya ak ay rakkam di wax ni ñàkk nañu jullit piir ñàkk nañu gor piir ñàkk nañu ku joxoon nit ñi boppam Serigne Cheikh mu Serigne Ndànk Buuna wax na ko benn aaya bu ma dugg donte aaya alquran yépp ngay yëg wa an laysa lil insani illa ma saa jërëjëf Kunta ñu baal ma rek dafa am ñu dugg si sama xarit di Alioune Sall ginnaaw bi ma baamuwaatee ngërëm ci Serigne Abdou Kunta Fall imaama ma ko waxal boppam ay yoon baamu ko ba bi ma koy mujj tàggu bi ñuy mujj a gise jëf yooyu ngeen jëf yàlla na yàlla fay ko Alioune ñëw ànd ak Abdoul Karim ci beneen diine la nekkoon sëriñ bi moom moo ko dugal ci diine l'islam beneen tur la yoroon sëriñ bi dugal ko ci diine l'islam tuddee ko Abdoul Karim mu ngi ànd ak Ablaye Mbaye sunu rakk ñuy wax Alioune Sall ni ko kontaan nañu ko am kóllëre ngi ni te loolu man maa placé pour wax ko yow weesu yëpp neex na waaye bii mooy wane ni ku fonk dëkk baa ngi ni te dafa fonk imam mii mu jaale si ma wax la ko tey wallahi alazim dafa fonk imam mii mu jaale si imam nag bu génnee àddina des na ko jaal sëriñ Mohamed Babou ñu ngi lay jaal di jaal njabootu Kunta yëpp nit ki bu joxee nit ñi boppam ñi amul xel dañu naan dafa ñàkk bopp ku jox nit ñi sa bopp te sax ci bis boo xewlee bari bopp est-ce que dégg ngeen li ma wax boo joxee nit ñi sa bopp ñi amul xel dañu naan dangaa ñàkk bopp waaye ku jox nit ñi sa bopp bis boo xewlee bari bopp ci xewu bànneex nag ak ci xewu naqar man nag tey dama lottu ci wax imam dafa bokk ci ñi doon yonent bi maa ngi koy jàll ñëpp imam dafa bokk ci ulul birri wa taqwa wa ahlul fadaili imam Baynaar ñu ngi lay jaal imam léppam rafetal léppam lu rafet la maam Cheikh Ibrahima Fall nee na di dox di waaree ku la gis waaroo ko gën ku ko gis sa xel dem ci yàlla te képp koo xamante ni yaa ngi dégg li may wax boo ko déggee mën nga koo dëggal imam léppam jàkka la imam léppam jox nit ñi boppam la te li muy def yàlla rek a tax ñu baal ma dafa bokk ci suma ittee dama ñëw fii ziyaara ko wax ak moom ni ko papa foog nga dimbali ñu ñun tamit nga dem hôpital mu ni demoon naa di te nangul naa leen seen wàll waa ñoom it du ñu ma nangul sama wàll gis-gis bi nu ma yóbbu gis-gisu docteur la li mu waroon a def na ko beneen gis-gis bi sama gis-gis la tee ñu ma koo nangul bis boobu la dem hôpital bis boobu la taxaw ñaanal ma bu baax ma ñëw dem keroog ba ma demee kër ga ci la dem hôpital Cheikh Sidi Yaxya ni ma nangu naa dem mu dem bisu 31 décembre gisaatuma ko ma dem ba foofa daa di nuyu Bu Kunta toog ci oto bi ñaanal ko xëy dem tukki bis bu nekk ma woote la ca xew lépp duma ko wax waaye nag qui peut le plus peut le moins
kii wax leneen feneen sa baay xaqan su xewlee ñu baal ma lépp xaju fi dama ko marsiyal jox ko juróom fukki bayt ak juróom ëdëdu mu jiibu moom la maamam Cheikh al Bekkay dund kooku suma devoir la ñu baal ma nag ma wax ci tuuti rek li ci des dinaa ko def ci bant baal leen ma de suma baay lay jaale mi ngi ma fekk ca dëkk bu ñuy wax France ma sant yàlla wax ni hamdan li rabbin karimin buur yi mu fal maa ngi ko way ci baxru basit hamdan li rabbin karimin buur yi mu fal di julli ñeel xayri xalqillaahi ngën gi imaam inna lillahi te ñun ñëppay mujjee ji fa moom bii aaya laa téye mën am dal ba jaale imaam demam ga samedi la huwa mooy fan ya weeru rajab huwa li ma ci jublu mooy 11 rajab la dem mu ànd ak mois de janvier ma ni demam ga samedi la huwa mooy fan ya weeru rajab te weeru janvier génnul fan ya kenn du imaam lim dund mooy kaana 71 ans lim dund mooy kaana ci at moo ko xam tasawuf mag ñee ko fal far ko bu demee faw ñu teeru imaam diggante tisbaar ba jëm al asr booba lay waaj di déglu yaasin ci noppam nii la waaje imaam haatifu boppam mooy téléphone am haatifu boppam la cheikh bu doom ja teg ci noppam muy déglu quraan ba ruugay dog jazaaka imaam mu siggi xool ca kaw bu moo teg loxom ci boppam mu wàcce bët yey nelaw lii mooy wafaatu imaam te sukkuraa tamit ëppul fukk ci simini demam ga sell na dootoo gis ku mel ni imaam ki jiite baayam yi ak maamam yi jiitey magam jiitey rakkam jiite ay doomam ba jiite imaam jullee na ay wali ak miskiin ak i xulafa julleey borom alal ak faqiir jullee na imaam juddoo fi njaasaan bi muy ndaw bay ba yóbbu gànnaar mu delsi ak mat ga ak dal muñ ba nekk imaam li yéeme ci mbiram mooy ñoom ñépp la jox wàccuwaay bu leen di jiite du xaj ak seen matal nga imaam sang na fi néew dugal ay néewi néew ci bàmmeel di mujj armeel ya néew yaa ngee di teeru imaam këm ñaata sëy ñaata ngénte ñaata xatmu quraan la jiite cay gor si kuy dof rek du xàmmee imaam njariñ li ñeel nit ñi lu fi xew faw nga gis alalam mu boole kook teew te sempal kuy xëccoo du imaam am xëyba am xikma am ijaaba xam tasawuf fees ak wilaaya ni dégg mat nga sëkk imaam man yaa ma tàggu te bis boobee nga dem l'hôpital ñaanal ma xool ma ree boobee lañ la ñàkk imaam waxin la ñëw naa fa guddi gis fa buu ba ñu wax ma xëy tukki bis bu ne may woote laajte imaam yenn say mu laajte ma duma wax sax na mbir ya demee xamoon na ak demam xam dencam ku mat la imaam jànkonte naag coono ci dundam ba tàyyi di muñ ngir xam ni rek diine moom moo tax ñu fal ko imaam li ci des dina ko àggali jërë ngeen jëf